ñi ngi nuyu waa Folox yëpp di jiital ci nuyoo bi chef de village su dëkk bi di ci teg sunu mbokk sunu xarit Ousmane Ndour conseil municipal mais également di nuyu aussi waa association Sen Solidaire bi nga xam ne ñoo initié lii dinañ ci ñëwaat di nuyu tamit ñaari équipe yi nga xam ne ñoo daje pour def final bi mais di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo ma accompagné muy association DCBMC defar gox bi mooy sunu yitte donc maa ngi ànd nag sunu responsable des femmes mu nekk conseil municipal aussi au commune de Malicounda ñu koy wax Soxna Ami Touré mu ànd aussi ak Aram Diagne nekk responsable des femmes ca dëkk ba ak Nogoy Dieye ànd aussi ak maire Ndeye Ciss ak ànd aussi ak Maguette Mbaye maa ngi ànd ak aussi Mbaye Tall ànd ak Ndiaw Gueye ak Adama Diak sama conseil technique mais également ak Malick Diouf Balla Sow sama responsable des jeunes voilà xam naa foofu laay yem ci délégation bi su manqué ñu baal ma ko mais ñoom ñoo ñokk ñi nga xam ne ñoo ma accompagné ci bis bi représenté ña fa des voilà di nuyu tamit sama conseil technique ci politique ndax xam naa ne su fekkee am naa ko benn lay ci village bi mooy Mamadou Ndir donc bala maa def dara dama koy wax wala dama koy laaj donc bu may teg ci code bëggul benn yoon ma juum su ma amee sax ay erreur yu ma def dafay am lu ko métti ca fa mu toog kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. dinaa taxaw tuuti nag ci conseil dëkk bi muy Ousmane Ndour yàlla xam na ne léegi laa koy dogo woo ndax bis bi dafa xaw a xat ci ñu bari mais dafa disponible trop aussi bàyyi ma xel lool lépp nag ak mbaaxam la ak oyefam loolu nag ci lañ ko xam bi ñu àndee ak moom ba léegi donc bi ma ko wooyee dama ne ko damay dugg sa koñ de te wax dëgg yàlla mun ma faa jaar te jaaruma ci yow mais mu won ma ci ak oyof ak engagement disponible ci lool wax dëgg yàlla donc loolu nag moo nekk ci moom lañ ko xamee ba ñu ànd ak moom ba léegi yaakaar naa ku Moussa maire Maguette Sène tànn ba def la représentant ca dëkk ba donc loolu rek doy na présentation donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm mais aussi di ko féliciter ci kàddu yi. dinaa taxaw nag ci association bi nga xam ne tey ñoo organisé lii muy association Sen Solidaire xam naa baatu solidaire moom bu ñu ko toppee tuuti dafay daanu ji ci solidarité. su ma juumul Ousmane maa ngi ñaan ñu bàyyi xel association bi ndax dama commencé am ay jàngat yu may def ci diir bu gàtt bi ñu ma defee paane bi ak léegi donc Abdou Khadre dafa ma woo téléphone wax ma ko ci benn date boo xam ne sax xëy na arrangé moom may yéene parce que tamit dañu wax ni ki la tuddee doom ak ki la tuddee bis ñoo yem ci yow kooku bëggul sa tur fay xëy na date ba sax ba ñoon arrangé wul moom mais daf ma mujj fekk ci date bi ma arrangé donc ñu ciy déggante ba ci biir koor gi lañ def délégation bu mag ñëw ba sama kër indil ma lettre bi vraiment ak ay discours yu rafet donc ma xam ne ñii lu ma def rek mënuma leen dab awma seen fay ndax bés bu mel nii ak ci dëkk bu mel nii ñi fi nekk ci ay responsable politique kenn xamul nu ñu toll donc buñ la ci seppee ne yow la ñu tuddee bés bi kooku fa la cofeel yem fa la mbëggeel yem fa la yëg-yëg yem donc moo tax Ousmane dinañ ci waxtaan après ndax dañoo amaat ay xalaat ñu nit ci ñoom ndax ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk bi ñu nekk ay sën di def ay taxawaay maa ngi yëg seen taxawaay yi ñu defoon ci koor gi ci wàllu ndogu donc yëg naa ko feneen furul ci ñoom moo tax def lu baax rek moo am solo te fa ma dégg ñu koy wax tamit lu baax rek lañ wax ci ñoom donc maa ngi leen di gën a encouragé bu baax a baax di leen sant di leen gërëm di wax ni rek man moom fi mu toll nii damaa bokk ci association bi ah Pape Faye mu ngi rappelé léegi ne bureau bi samp nañ ko démb ñu ngi ñaan yàlla mu nekk bureau bu leen jig ñaan yàlla aussi mi nga xam ne mooy maye ay ndam fépp fu ngeen toll rek yàlla na ngeen di am ndam ci yii ak ci yeneen donc luñ ci mën nag ci wàllu xalaat lépp loo xam ne dafay accompagner sën ci dëkk moo xam ay moyens la wala wàllu xalaat yu ñu am na dañ ko ànd ak président bi ak Abdou Khadre pour rek ñu mën ko ànd ak yéen ba dëkk bi mel na ngeen bëgg ndax bu fekkonte ne association yu nekk ci dëkk bi yëpp
dañuy doxalee ni yéen kon jàpp naa ne defar dëkk bi dina yomb donc di ñaan tamit képp koo xam da nga yëngu ci association nga roy ci loolu. mënuñu wax nag ba jeexal te duñu sant gërëm ki nga xam ni buñ ñu déggee ci terrain politique yàlla ak moom la muy monsieur le maire Maguette Sène ñu ànd depuis 2013 ba léegi muy rafet rek yàlla na yàgg donc moom daanaka li ñu waxaat ci moom rek répétition la ndax yàlla dafa dogal nekkoon ci ay situation dëkkuwaay moo ñu booleon ak ñoom moo ñu booleon ak moom yàlla def mu génnee ñi ci bopp ba léegi nag mu di accompagner ci ànd ci dëgg mais ci ànd aussi ci liggéey yaakaar naa bu ñu waxee liggéey tudd Maguette Sène loolu Sénégal gépp léegi répétition la ci loolu looy wax la lu ñëpp teg seen bët c'est le meilleur maire du Sénégal meilleur DC loolu sant yàlla la sunu ànd ak moom donc ñi ngi sant yàlla bu baax ci sunu ànd ak moom di ko sant di ko gërëm te xam ni fu ñu dégg yàlla ak moom la ndax lu ñu man moo ñu accompagner tamit ba ñu man ko ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant délégation bi encore une fois su fekkee juuma ci kàddu yi di sant aussi waa Sanof Info Souleymane Ndiaye Moussa Djibi Ngom Malicounda TV moom sama mbokk la sama dëkkandoo la xam naa liñ ciy dolli rek mooy amoon nañ beneen bés aussi bu ñuy waajal le 22 la yaakaar naa ci mois de mai bi loolu nag Balla Sow yaakaar naa moo coordonné loolu ak Pa Khalil donc ci association bi nekk Xelcom cité Maguette Sène muy ASC Jàmm ji ak Diso bu Mbour ñoo koy football boobu tamit maa nekk parrain bi encore maa ngi invité nag association Sen Solidaire bu baax a baax le 22 ñu ànd ko incha allah donc maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulah xam naa kaddu yi mën naa bañ a mat waaye ngeen baal ma ak enveloppe bi nag jox naa ko Mbaye Tall lu ngeen ci